بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم سنت برب تبارك وتعالى di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan ak sunu ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yal na jàmmi yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kaw moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu borom bi tabaraka wa taala, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon jàngale ko ci diini ji, moo xam ci pas-pas yi la wala ci jaamu yàlla yi la wala ci jikko yi la wala ci lu mënti doon ci diine. loola rekk di njub, ba yoonu wuuteeg yoonam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. te waxoon na ne li gën a bon ci mbir yi mooy ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine te bokkul ci diine, koy tuddee bidaa. nee na ak réer la, sawara lay yóbbu boroomam. di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi teru. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ndokkeel ay saabaam ci teru weeru koor, daan leen wax naan ataakum ramadan shahrun mubarak tufattaxu fihi abwaabu aljinaan wa tughallaqu fihi abwaabu alniiraan wa tusaffadu fihi maradatu alshayaatiin lillahi fihi layla xayrun min alfi shahr. daan na wax saxaaba yi naan leen weeru koor day dikkal na leen di weer mu bari barke, weer bu borom bi tabaraka wa taala barkeel, weeru koor. ndax nee na dina ci ubbi bunti aljana yi, di ci tëj bunti sawara yi, di ci jéng ñi nga xam ne ñooy ñi bew ci seytaane yi daan réeral jaami. dañ leen di jéng ci weer wi ba duñu mën lu bari ci jaami. mu lépp bokk ci yërmande borom bi tabaraka wa taala. mu ne am na guddi goo xam ne ci weer wi moo gën junni weer, maanaam junni weer nit ki di ko jaamu borom bi tabaraka wa taala, muy lu ëpp juróom-ñett fukki at yu teg ñetti at, 83 ans nit ki di ko jaamu borom bi tabaraka wa taala, jaamu goo xam ne yàlla nangul na ko at yu gudd yooya. genn gudd googu moo ko gën, waxul ne sax day tolloog moom, dane moo ko gën xayrun min alfi shahr. borom bi tabaraka wa taala def ko ci weer wii. kon weeru koor weer wu màgg la, teret la, xéewalu borom bi la tabaraka wa taala ak yërmandeem. mu de weer woo xam ne ci la wàcc téere bii di alquran. shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. mu ne weeru koor wi nga xam ne ci la wàcce lii di alquran ji nekk njub, nekkal nit ñi njub, maanaam nit ñi suñu nammee ak njub mënuñu koo amee feneen fudul fu téere borom bi tabaraka wa taala, fudul ci téere borom bi tabaraka wa taala lañu ko mën a jëlee.
waaye mu di ay leer mu leen di leeralal waaye muy ak tàqale alquran tàqale la day tàqale diggante dëgg ak neen kon ci weer wi la ko borom bi tabaraka wa taala wàcce muy weeru alquran moo tax ñu ngi tudde weeru alquran asalafu saalix tàmbale ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañ yokk lépp luñ daan def ci téere bi ci alquran ci weeru koor ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jibril daan na ko dikkal at mu nekk ci weeru koor yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gaaralal mboolem la mu jëloon ci moom jibril weeru koor wu ne ci la ko jibril daan dikkal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gaaralal ko mbooleem lam ko jàngaloon maanaam mu tari ko ba mu jeex ci weeru koor ba at mi nga xam ne ci la génn àddina aradahu jibril fi tilka sana marratayn fi ramadan jibril dikkal na ko ci weeru koor yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tari li nga xam ne alquran ci moom ñaari yoon kadalika asalafu saalix daan nañ ci yokk lañ daan jàng ci alquran ci weeru koor ba am ci ñoom ñu daan am 60 xatma fi ramadan kal imaam shafii rahimahullahu taala 60 xatma mooy juróom benn fukki wàccey kaamil maanaam ñaari yoon la daan wàcce kaamil bi ci bis bi bokkul ak lam daan julleeg leneen ak leneen waaye jàng ko daal ba mu jeex bis bu nekk daan na ko def ñaari yoon ci weeru koor bis bu nekk daan na ko def ñaari yoon bu weeru koor jeexee mu am 60 xatma am ci ñoom ñu daan am fanweeri xatma maanaam bis bu nekk daan nañ wàcc alquran ji ba mu jeex ci weeru koor bis bu nekk am ci ñoom wa minhum man kaana yaxtimu fi kulli thalath ñu ko daan wàcce ñetti fan yu nekk maanaam ñetti fan yu nekk daal ca weeru koor dinañ wàcce kaamil bi tàmbaliwaat wa minhum man kaana yaxtim fi kulli saba am si ñoom ci ay bis bu nekk maanaam semaine bu nekk ñu wàcce alquran tax na jullit bi war a yokk ay effortam góorgóorloom ci téere bi ku nekk ak la ko borom bi tabaraka wa taala man lo mu def kéem kàttanam ci bari lu muy jàng alquran ci weeru koor bokk na ci la mu gën a ràññee ko bari gu ci jullit bi di jàng alquran kadalika yemul sa njàng ma rek waaye di ko settantal téere bi li ñu tuddee at tadabbur fala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha ñi settantal li nga xam ne mooy téere bi te loolu mooy li tax borom bi tabaraka wa taala wàcce ko li yaddabbaru ayaati yàlla dafa wàcce téere bi ngir ñu koy settantal di xam di jéema xam li ci borom bi tabaraka wa taala jublu lu njàng ma nii rek di taxawal arafiya ak di wàcce kaamil baax na lool waaye da ko gën a am solo nit ki di settantal laaya di si xam li ci borom bi tabaraka wa taala jublu ndax loolu moo koy jëriñ moo koy defar moom jullit bi ba moo tax ngay gis nit ñi di baaxoo weer koor wu ne it ñu jublu ci tafsir di tafsir téere bi donte ne tafsir moom warta nekk weeru koor rek comme ñenn ñi weeru koor ba weeru koor daal dañu am ay majaalis tafsir moom maanaam settantal téere borom bi tabaraka wa taala ak firi ko julli bi dafa war a taqoo ak moom ak dëkkoo ak moom saa su ne muy settantal téere bi ak di xam la muy firi bis bu nekk ci ak dundam du at ba at alhamdulillah weeru koor bu ñëwee mën nañ ko yokk di gën a taqoo ak téere bi waaye weeru koor bu jeexee
war nañoo def ci loola même bu fekkee du nañ ko daan defee ci weeru koor la maanaam même bu lim ba wàññi ko waaye daal na des alhamdulillah ba moo waral weeru koor daaw fa ñu taxawoon dañ doon continuer ayu bis bu nekk ci tafsir ba ni ñu ñëwee ci suuratu Tuur tey ñu war a tàmbali suuratu Tuur borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya di jiitu ci saar wi a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi arrahmani arrahim wat-tuur wa kitaabin mastuur fi raqqin manshuur wal baytil ma'muur was-saqfil marfuuc wal bahril masjuur inna cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic yawma tamuuru as-samaa'u mawraa wa tasiiru al-jibaalu sayraa fawaylun yawma'idin lilmukaddibiin allaziina hum fii xawdin yal'abuun yawma yud'awna ilaa naari jahannama da'aa haadihi nnaaru allatii kuntum bihaa tukaddibuun afasihrun haazaa am antum laa tubsiruun islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un alaykum innamaa tujzawna maa kuntum ta'maluun saar wi di suuratu Tuur wa hiya makkiya yaani min as-suwar allati nazalat qabla al-hijra lañu waxoon ci makkiya te mooy mboolem saar yi nga xam ne dañoo wàcc lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay moo xam ca Makka la wàcc wala biti Makka waaye daal lu jiitu gàddaay gi la wàcc nii la tudd muy at-Tuur noonu suuratu Tuur at-Tuur dina ñëw ci laay ji ci jiitu borom bi tabaraka wa taala waat ji mu waat ci at-Tuur bam ne wat-Tuur ba tax la allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laay jooju mu ne yuqsimu taala bi haadihi al-umuur al-'aziimati al-mushtamilati ala al-hikami al-jaliila ala al-ba'thi wal-jazaa' lil-muttaqiin wal-mukaddibiin fa aqsama bit-Tuur alladii huwa al-jabalu alladii kallama Allahu alayhi nabiyyahu Muusaa ibna Imraan alayhi as-salaatu was-salaam wa awhaa ilayhi maa awhaa min al-ahkaam ci tàmbalik saar wi gis ne borom bi tabaaraka wa taala dafa waat ci ay mbir waat na ci at-Tuur kitaabin mastuur raqqin manshuur baytil ma'muur saqfil marfuu' bahril masjuur yépp mu waat nee na ay mbir yu màgg la yoo xam ne dafa làmboo ak xereñte gi tax borom bi tabaaraka wa taala di si waat nekk ay mbir yu màgg waaye mu waat sa ngir saxal lii di dekki ak fay gi muy fay
ay jaamam ña ko ragaloon toppoon ko ak ña ko weddi woon mu tàmbalee ko nee na ci waat ci at-tuur ci bam ne wat-tuur waaw boobu waawul xasam at-tuur montagne la aw doj la woo xam ne mooy fa borom bi tabaraka wa taala waxee woon ak yenente yàlla Muusa ibni Imran Muusa ibni Imran alayhi salaatu wassalaam nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci Firawna bi mu génnee Misra Firawna doon ko wër ngir rey ko ba mu faatee bakkan foofa te tayu ko xaraja minha xaa'ifan yataraqab dem fële ca Madiyana nekk fa ay at ba mu fa jógee delluwaat Misra ci yoon wa ci la ko borom bi tabaraka wa taala woo Muusa dégg kàddu borom bi tabaraka wa taala yàlla wax ak moom foofii nga xam ne foofu la yàlla waxee ak moom mooy at-Tuur montagne bu màgg moo ne borom bi tabaraka wa taala tudd na ko ci alquran ci ay warab comme fii mu waat ci at-Tuur wa tuuri Saynaa tambutu bidduhni wa subghin lil aakiliin montagne booba lay wax nga xam ne tey ci Misra la bokk ci Égypte borom bi tabaraka wa taala waat ci montagne boobu di at-Tuur mu ne wat-Tuur mu ne wa kitaabin mastuur waatit ci téere bii nga xam ne bu ñu yaxal la bind ko mooy mastuur ban lan la ci jublu nag ban téere mu ne yaxtamilu an almuraada bihi allawxa almaxfuud alladi kataba allahu bihi kulla shay wa yaxtamilu an almuraada bihi alquran alladi huwa afdalu kitaab anzalahu allahu muxtawiyan ala naba'i alawwalin wal aaxirin wa ulumi saabiqin wallaaxiqin waat gi borom bi tabaraka wa taala waat ci ab téere boo xam ne bu ñu bind la dana kitaab wa kitaabin ban téere la ci jublu nee na amaat na mën naa nekk mu jublu ci allawx almaxfuuz di téere bu mag ba di ndey téere yi nga xam ne mbooleem li nekk ci kaw suuf ak mboolem li xew foofa lañ ko bindoon ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane awwala ma xalaqa allahu alqalam ba yàlla njëkk bindee xalima da ko digaloon na bind lépp luy xew foofa la ko bindoon kon loolu moo tax ñu tudd al lawxul mahfuuz muy téere bu màgg booba mën na nekk kon fii kitaab téere boobu lañ ci jublu mën nekkit nee na alquran ji yàlla waat ci alquran wa kitaabin mastuur mën na nekk alquran la ci jublu ndax alquran nee na dafa làmboo mboolem luy xibaari ñi jiitu woon ak ñi mujj xam-xami ñi fi jiitu woon ak ñi mujj alquran ji da ko làmboo fi raqin manshuur wa qawluhu fi raqin ay waraq manshuur ay maktub musattar zaahirun gayru xafiy laa taxfa xaaluhu ala kulli caaqilin basiir fi raqin téere boobit nekk ci aw këyit boo xam ne manshuur bu ñu bind la kadalika lañ ci jublu mooy maktub ñu wesaare la bind ko maanaam wesaare ci am bind ko mbind mu leer oo xam ne nëbbuwul alquran ji li ci borom bi tabaraka wa taala def ci xam-xam
moo xam ne ñu yaatal la ci alquran mu bir lool. wal bayt al ma'mur mu waatit ci lii di al bayt al ma'mur. al bayt al ma'mur it boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirin. mu ne wa huwa al baytu alladi fawqa as-samaa'i as-saabi'a al ma'mur mada al awqaat bil malaa'ikati al kiraam alladi yadxuluhu kulla yawmin 70 alfa malakin yata'abbaduuna fiihi li rabbihim thumma laa ya'uuduuna ilayhi ilaa yawmi al-qiyaama. haadaa huwa al-qawlu al-awwal fil muraad bil bayt al-ma'muur. wa qiila inna al-bayta al-ma'muur huwa baytu llaahi al-haraam al-ma'muur bit-taa'ifiin wal-musalliin waz-zaakiriina kulla waqtin wa bil-wufuudi ilayhi bil-hajji wal-umra. borom bi tabaaraka wa taala waat ci al-bayt al-ma'muur. lan lañ jublu ci al-bayt al-ma'muur encore am na ñaari pirin ñu bare ci mufassiru ni jëm nañ ci lañ ci jublu mooy néeg boobu nga xam ne ma nga nekk la féete kaw juróom ñaari asamaan boo weesoo juróom ñaari asamaan am na fa néeg boo xam ne comme kaaba gi la moom lañ tuddee al bayt al ma'mur. bayt al ma'mur al ma'mur mooy lu ñuy dundal saa su ne nit ñaa saa su ne malaaka yaa nga fa di jaamu borom bi tabaraka wa taala ñoo koy dundal mooy i'maar. lool mooy i'maar. innama ya'muru masajid allahi man amana billah. ñi dundal néegi yàlla yi mooy ñi gëm borom bi tabaraka wa taala. i'maarul masajid mooy dundal jàkka yi dundal ko ci jaamu yàlla subhanahu wa taala. kon néeg bi lu tax ñu tuddee ñu melal ko ne mooy al ma'mur al baytul ma'mur di ab néeg bu ñuy dundal ci jaamu yàlla subhanahu wa taala ndax néeg booba ba nekk kaw asamaan malaaka yi saa su ne ñu nga fa. ñëw na ci xadiis bi ko borom bi tabaraka wa taala bindee bis bu nekk 70,000 malaaka danañ fa dugg di ko jaamu. juróom-ñaar fukki junni malaaka bis bu nekk dinañ fa dugg te ñu xas ba dugg ba génn fa dootuñu ñëwaat ñeneen ay ñëwaat bis bu nekk ba ila ma sha allah. loolu di wane it bari waayu malaaka yi bari giñ bari ndax néeg booba foofa ci kaw asamaan féete kaw juróom-ñaari asamaan yi comme ni kaaba gi mel ci kaw suuf nit ñi di dem ci kaaba ga di jaamu borom bi tabaraka wa taala. malaaka yi noonu la ñuy def ci néeg booba. kon loolu ñu tudde ko al baytul ma'mur. am ñu ne baytul ma'mur fii sax kaaba gi lañ ci jublu. al ma'mur bi taa'ifin ndax kaaba gi mooy néeg boo xam ne bu ñu dundal la kadalika ci ña koy tawaaf ña koy wër ña fa nekk di jaamu borom bi tabaraka wa taala saa su ne. muy néegu yàlla bi gën a màgg ci kaw suuf bi ëpp lu nit ñi di dem foofa di ko jaamu xam du wéet saa su ne di jàng fa. mbooloo mu ñëw rek meneen fekk leen fa mbooloo mu dem rek meneen ñëw. kon bayt ma'mur la kaaba gi bayt ma'mur la sax. kon borom xam am ñaari pirin ci al baytul ma'mur fii ban la ci yàlla subhanahu wa ta'ala waat. bu fekkee ne fii kaaba gi la ci jublu waat na ci kaaba gi ci alquran ci Makka d'une manière générale. yeesaay dinañ wax masjid al haram jublu ci Makka kama aqsama allahu bihi fi qawlihi wa hadha al balad al amin. ay huna aqsama bi Makka wa bil masjid al haram wa haqiqun bi baytin huwa afdalu buyut al ard alladi qasadahu bil hajj wal umra alladi qasduhu bil hajj wal umra ahadu arkaan al islam.
wa mabaanihi al-'idhaam allati laa yatimmu illa biha wa huwa alladi banaahu Ibraahiimu wa Ismaa'iil wa ja'alahu Allahu mathaabatan linnaasi wa amnan ay haqiiqun an yuqsima Allahu bihi wa yubayyinu min 'azamatihi maa huwa laa'iqu bihi wa bi hurmatihi. mu ne yeeyoo na Yàlla subhaanahu wa ta'aala waat si moom kaaba gi, ndax nee na kaaba gi mooy néeg bi gën ci kaw suuf, néeg boo xam ne jublu ko ak dem fa ci aj ak umra ci ponki lislaam yi la bokk. nit ki lislaamam mënta mat te defu ko, ndéem mën na ko am na ko. walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila. nit ki lislaamam du mat mukk te defu ko. nit ko bu ko amoon mënu ko te defu ko, mi ngi ci lu dangereux. ba Umar ibn al-Khattab da daan wax naan képp nga xam ne yàlla mën loo na ko te defu ko, day waral lii di lempo ci kawam. kooku daa war a fay lempo, ndax maa hum bi muslimin ndax duñu ay jullit wante ne borom xam-xam wuti nañ ci ki bàyyi aj te man ko ndax jullit la walla jullit. am ci borom xam ñu wax ne amul lenn ci lislaam lu nit ki di bàyyi ba nekk ab yéefar lu dul julli. yeneen yi nag moom bu ko bàyyee dëgg la def na njombe, mën nañ cee xeex ak moom, mën nañ cee tuur deretam, waaye day des nekk julli, comme bàyyi azaka wala bàyyi aj. Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu xeexoon naag ña bàyyi woon azaka, xeex naag ñoom ba ñu nanguwaat joxe ko mbaamu faat leen. kadalika li Umar wax fii kon ne bu ñu bañee aj ma waral lempo seen kaw, ñuy fay lempo comme ni ko waa ahlul kitaab yi di fay, ndax nee na duñu ay jullit. kon nee na néeg bu mel noona yeeyoo na borom bi tabaraka wa taala waat si néegam boobi nga xam ne Ibrahim ak doomam ji di Ismaayil ñoo ko tabax, ñoo ko yëkkati. wa id yarfa'u Ibrahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaayil, ñoom ñaar ñoo ko yëkkati tabax ko. yàlla biñ ko tabaxee ba noppi mu def ko mathaabatan linnaas wa amnan, maanaam nit ñi di jóge fu nekk di ñëw foofu. wa azzin fi nnaasi bilxajji yatuuka rijaalan wa ala kulli daamir. ko tabaxee ba noppi dane ko na nga woo nit ñu ñëw di aj néeg bii di jóge fu nekk. yàlla subhanahu wa taala Ibrahim ñaanoon xolu jullit ñi seen xol yi di nekk ci néeg booba, maanaam kaaba ga, ba ku fa dem benn yoon rek sa xol daf fay des ci ne saa su ne da ngay bëgg a dellu. wala may mathaaba, yàlla defal ko loolu. kon nee na néeg bu mel noona yeeyoo na borom bi tabaraka wa taala waat si. kon buñ ne ci kaaba gi la masjidul haram la, ci la yàlla waat fii, nee na lu yanu maanaa la. ci leneen li borom bi tabaraka wa taala waat ci tàmbalik saar wi wassaqfil marfuu. wassaqfil marfuu ay sama, alsama allati jacalaha allahu saqfan lilmaxluqaat wa binaan lil ard tastamiddu minha anwaaraha wa yuqtada bicalaamaatiha wa manaariha wa yunzilu allahu minha almatar walraxma wa anwaaci alrizq. alsaqf mooy téeg, li wala tuddee téeg mooy li la tiim. almarfuu lu ñu yëkkati, lim ci jublu nag fii nee na mooy asamaan. borom bi tabaraka wa taala waat ci asamaan si nga xam ne daf ñoo tiim, mu yëkkati ko, mu tiim mboolem mbindeef yi. suuf
di si jëlee ak leeram, ndax ci asamaan soosa la def mboolem li leeral suuf ci planètes yi moo xam jant wala biddéew yi ak i màndarga. yàlla di si wàcce lii di taw ak mboolem loo xam ne yërmandeem la di jóge asamaan di wàcc kaw suuf ci waxyu ak leneen ak leneen ak mboolem luy wërsëg. kon yàlla waat ci asamaan comme ni mu waate ci asamaan ci yeneeni barab, samaa'i wa ma banaa. kon loolu la jubli si wa saqfil marfuu. ci leneen li mu waat ci tàmbalik saar yi ba léegi li tax muy waat ñëwagul, ndax waxoon nañ la ne saa su borom bi tabaaraka wa taala waatee rek am na lu ñuy tuddee jawaabul qasam, mooy li tax muy waat ak li mu nar a wax bay waat yii di tegle ay waat. wal bahril masjuur ay al mamluu maa'an qad sajjarahu Allah wa mana'ahu min an yafiida ala wajhi al ard ma annahu muqtada tabi'a an yaghmura wajha al ard walakin xikmatuhu iqtadat an yamna'ahu an al jarayaan wal fayaadaan liyaciisha man ala wajhi al ard min anwaa'i al xayawaan. Allahu akbar. wal bahri al masjuur am na ñaari piri. yàlla waat gi mu waat ci géej gi, albaxar mooy géej, waat ci géej gi, waaye dafa melal géej googa ne mooy géej goo xam ne almasjuur moo am ñaari pirin. benn ba mooy géej gu fees dell màgg lool, borom bi tabaraka wa taala téye ko, ndax buñ la nee ndox mi maanaam géej moo ëpp jéeri ji, mboolem océan yi moo ëpp jéeri ji, mat na suuf ñaari yoon, mat na jéeri ji ñaari yoon. ak boo duggee ci biir géej rawatina looy gën a sori, ni géej mel na ndox ma baree ak doole ja mu àndal, bu ko borom bi tabaraka wa taala téewul woon nee na tàggat ko mu wan na suuf, waaye borom bi tabaraka wa taala moo ko yamloo fi mu yam ba kaw suuf du inondé, sinon mu wan na ko si saasi. bal sax fii si àddina yenn saa ngeen dégg ay île yoo xam ne jamono ay île la woon, mais léegi mujj nekkatul ay île, léegi mujj naa nekk ndox. rawatina boo demee ci réew yi nga xam dafa bari ay île, ay jazira comme Indonésie. dañ naan la fii ci atum sàngam wala ay ati at ci gannaaw jéeri la woon, waaye léegi ndox mi nangu na. noonu la ndox mi mënoon a nangu jéeri ji yépp ci kàttum borom bi tabaraka, ndax ndox mi ëpp jéeri ji, waaye borom bi tabaraka wa taala moom mi tàggat géej gi yam loo ko fi mu yam. kon loolu firis na ko almasjuur. beneen ba wa qiila inna almuraada bilmasjuur almuuqad alladi yuuqadu naaran yawma alqiyaama fa yasiru naaran taladdaa mumtali'an ala azamatihi wa sa'atihi min asnaafi al'adaab. albaxru almasjuur, géej gi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo koy taal def ko sawara, te loolu yawma alqiyaama lay nekk. mboolem géej gi nekkoon ci kaw suuf borom bi tabaaraka wa taala sawara la koy def, sawara suy jër-jëri màgg lool. mboolem océan yi sawara la ñuy nekk. loolu firis na ko almasjuur wal bahri almasjuur. mu ne yii yëpp nag borom bi tabaaraka wa taala dasee waat hadihi al ashyaa allati aqsama allahu biha mimma yadullu ala annaha min ayati llah wa adillati tawxidihi wa barahini qudratihi wa ba'dihi al amwaat
lii yëpp nee na borom bi tabaraka wa taala da see waat ngir mu nekk tegtal ci ay laayam yu màgg ay kéemaanam moom borom bi tabaraka wa taala yuy wane wéetal giñ ko war a wéetal moom borom bi tabaraka wa taala yuy wane kàttanam lii yëpp da nga siy gis da nga siy xool di si gis kàttanu borom bi tabaraka wa taala mu ne looloo tax mu wax ni inna adaaba rabbika la waaqi kon jawaabul qasam bi ñëw na tàmbalee saar wi ci wattuur wa kitaabin mastuur fi raqin manshuur wal bayti alma'muur wa saqfi almarfuuc wal bahri almasjuur yooyu yëpp ay waat la lan moo tax mu waat inna adaaba rabbika la waaqi waat naa ne sa mbugalum boroom luy am la luy nekk la ay laa budda an yaqa wala yuxlifu allahu wa'dah wa qiila maanaam sa mbugalum boroom faw mbugal mi boroom bi tabaraka wa taala wax luy am la kon lii lu yàlla waat la ne luy am la say nga dégg ku réer ko naan la yéenay taral mbir ma rek yàlla mën naa dig nit ñi sawara ëllëg mu jéggal ñëpp yaa gën a xam borom bi tabaraka wa taala wala ndax jàng nga téere borom bi tabaraka wa taala jàng ay waxam borom bi tabaraka wa taala waat ay waat ci bu mu ñëwaatee ci laaya ji dëgëralaat laaya ji ci xarfe inna xarufi tawkiid yamul foofa mu ñëw ci waaqi la waaqi inna adaaba rabbika la waaqi lam boobu lu muy jëriñ ay laa budda an yaqa kullu hadi tawkiidaat alqasamu tawkiid inna xarfu tawkiid allaam addaaxila fi lxabar tawkiid مؤكدات بعضها كل هذه مؤكدات إذن لا بد أن يقع وتح وإندي leneen luy dëgëralaat loola ne maa lahu min daafi ay yadfacuhu wala maanic yamnacuhu لأن قدرة الله تعالى لا يغالبها مغالب ولا يفوتها هارب ما له من دافع amul lenn lu ko mën a baare amul lenn lu ko mën a tee am mbugalu borom bi tabaraka wa taala amul lenn lu ko mën a tee am kenn mënu koo tee ndax kàttanam moom borom bi tabaraka wa taala nee na kenn mënu koo dékku kenn mënu koo baare faw dafay am ثم ذكر وصف ذلك اليوم الذي يقع فيه العذاب gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala di ñu nettali bis booba melokaani bis booba nga xam ne ci la mbugal mii di am mu ne yawma tamuuru samaa'u mawra ay taduuru samaa'u wa tattarib wa taduumu xarakatuha binzicaajin wa cadami sukuun asamaan si yawma bis booba tamuuru dafay yëngatu di tremble man tremblement boo xam ne du taxaw dafay yëngatu di yëngatu du bàyyi nit ñi ci ak dal wa tasiiru ljibaalu sayra montagne yi ñu doon gis ci kaw suuf ñu dëgër lool dañuy denc ci seeni place dañuy denc fañ nekkoon di dem aka seey moo tax mu ne ay tazulu an amakiniha wa tasiiru ka sayri saxaab dañuy denc fa ñu nekkoon mel ni ay niir yuy dem wa tatalawanu kal ayni al manfuush di commencé changer couleur mel ni coton bu ñu tooyal ci nooy montagne wa tubathu ba'da dhalika hatta tasira mithla al-haba gannaaw gi nag ñu def ko poussière montagne yi seey ba mel ni poussière haba'an manthura
wa dalika kulluhu kon montagne yi boo gis ci alquran yàlla subhanahu wa taala di melal yenn saay mu ne la day dox yenn saay mu ne la da koy def poussière yenn saay ay étape la étape par étape waaye foofu lay mujj nekk poussière wa dalika kulluhu li'idami hawli yawmi alqiyama wa fadaa'ati ma fihi min al-umuri al-muz'ija والزلازل المقلقة التي أزعجت هذه الأجرام العظيمة فكيف بالآدمي الضعيف mu ne lii yëpp la ko waral muy bis booba màgg gi mu màgg muy yawmal qiyaama ak mboolem la fay xew tiitlu ak raglu gi mu raglu ba maanaam mbir yi nga xam ne ay jamaadaat la woon ñu tudde ay jamaadaat xoolal nee na montagne ak doj yi ak xeer yi ak asamaan ak ni mu toll xeer ak ni mu woowee mënuñoo dékku màggaayu bis booba ba moo tax ñu tremble ak di seey di nekk ay poussière mu ne kon doomu aadama nag moo tax borom bi tabaraka wa taala nett lañ ci alquran bis booba saa su taxawee bu fekkoon nit ñi maanaam nit ñi nañ nekk ci melokaan woo xam ne wu doy waar la ba toll sax ci ndey joo xam ne dafa téye woon doomam di ko nàmpal da koy sànni du ko talati bu fekkoon jigéen ñu toll diggante ëmb dafay wasin sa saasa ndax tiit lii ndax màggaayu bis booba nag la borom bi tabaraka wa taala wax ni fa waylun yawma idin lil mukadibin wal waylu kalimatun jaamiatun li kulli uqubatin wa xuznin wa adabin wa xawf toskare ñeel na wayl nee na baat la boo xam ne dafay dajale mboolem loo xam ne rek ak mbugal la ak njàqare ak tiitaange lépp loo xam ne rek mbugal la ñeel na ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi woon keroog maanaam keroog mbugal ñeel na way weddi yi fa waylu yawma idin lil mukadibin tumma dakara wasfa al mukadibin gannaaw gi nag mu wax ñu ñooña seeni melokaan weddikat yooyu alladina istaxaqu bihi al wayl melokaan yi nga xam ne moo tax ñu yeyoo toskare gi ak mbugal gi loolu ngir nit ki bu ko xamee moytu melokaan yooya fii ci àddina mu ne alladina hum fi xawdin yalcabuun bokkoon na seen melokaan ay xawdin fi lbaatil wa lacibin bih fa culuumuhum wa buxuusuhum bilculuumi aldaarati almutadamminati liltakdibi bilxaq waltasdiq bilbaatil wa acmaaluhum acmaalu ahli aljahli walsafahi wallacib bixilaafi maa calayhi ahlu altasdiqi waliman min alculuumi annaafica wal acmaali alsaalixa weddikat yooyu alladina ñooy ñi nga xam ne hum fi xawdin ñoom daal ci xuus lañ nekkoon di xuus ci ay mbir yoo xam ne yalcabuun di fo xawdin fi lbaatil xuus ci ak neen ak di ko foowe nekk ci ak neen seen dund yépp ci am pola ak neen gu ñu nekkee woon fa ulumuhum wa buxuusuhum bil ulumi ad-darra seen àddina yépp seen xam-xam yépp seen coono yépp ñu doon gëstu luñ doon wër xam-xam bu leen doon lor la xam-xam buy lor loolu nekkuloon xam-xam bu leen di jëriñ ak weddi lii di dëgg ak di dëggal neen weddi dëgg di saxal li nga xam ne mooy neen waaye dëgg moom nga koy weddi seeni jëf nag moom ñu lal ko ci ak réer ñàkk xel akum po ñii ñooy ñi weddi
mu ne wuuteeg ñi nga xam ne ñoom ñu dëggaloon lañ ñu gëmoon lañ nga xam ne seen xam-xam buy jëriñ la seeni jëf ay jëf yu sell la mu ne yawma yud'uuna ila naari jahannama da'a ay yudfa'uuna ilayha daf'a wa yusaaquuna ilayha sawqan 'aniifan wa yujarruuna ala wujuhihim bis booba di bisub yawma alqiyaama ñoom ñi doon weddi yud'uuna dañ leeni puus di leen jañax ila naari jahannama di leen puus ñu jëm fi nga xam ne mooy sawara si jahannama waliyaadu billah da'an lii maanaam dëgëral wax ji la ay yudfa'uuna ilayha daf'an dañ leen say jañax di leen say puus di leen wommat di yóbbu foofa sawqan anifan waaye puus gu méttee métt nga xam ne du seenug coobare loolu dafa ne du seenug coobare jëm fa neexu leen bëgguñu faa dem waaye nag fawuñu dem fa mel ni rek aw nag wooy jéem a diri wala wooy jéem a xëcc di ko yóbbu ci fañ koy reye te mu xam ne foofu nga koy yóbbu yudfa dafan bal nee na wa yujarruuna ala wujuhihim seen xarkanam yi la ñuy diri iyaadu billah wa yuqaalu lahum tawbiixan wa lawman haadihi nnaaru allati kuntum biha tukaddibuun falyawma dhuuquu cadaaba alxuldi alladi laa yablugu qadrahu wala yusafu amrahu ñu naan leen sawara saa ngi ni haadihi nnaar sawara si allati kuntum biha tukadibuun tax moom ngeen doon weddi de moom ngeen doon weddi ci lañu waxoon sànq buñ laan daan wax ci sawara ñu ne yéen daal da ngeen a bëgg tiital nit ñi rek waaye yàlla ku bari yërmande la sawara saa ngi nii afa sixrun haada am antum la tubsiruun yaxtamilu an al ishaara ila annaar wal adaab waaw ndax sawara si ngeen dem ba tiim ko ndax lii ak njibar la wala yéen a dul gis nee na wax ji mu wax ne afa sixrun haada am antum la tubsiruun am na it ñaari piri manes na say jublu sawara soosu biñ demee ba gis ko ñu naan leen waaw ndax lii ak njibar la ndax ba léegi dangeen koy weddi wala da ngeen dul gis wala beneen piri neen liñ jublu ci afa sixrun haada mooy lii yàlla wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu indil leen ko muy alquran ndax da ngeen wax ne ak njibar la naan yenente bi sallallahu alayhi wa sallam njibar kat la am antum la tubsiruun wala yéen di ngeen a amuli gët di gis yenente bi nga xam ne ci seen biir la juddoo màggeef ngeen xam ko bu baax xam li mu mën ak li mu mënut ba nii ko yàlla subhanahu wa taala yónnee mu leen di wax ci yàlla subhanahu wa taala ngeen ndax ak njibar la moo tax mu ne wa yaxtamilu an al ishaara bi qawlihi afa sixrun haada am antum la tubsiruun ila ma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam min alxaqi almubin والصراط المستقيم أي هذا الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم سحر أم عدم بصيرة بكم حتى اشتبه عليكم الأمر ndax da ngeen a xamul wala ngeen a gisul ba ràññeetoo leen lan mooy ak njibar ak lu dul ak njibar xanaa gisoo leen njibarkat yi ak seeni defin ak nañuy defee ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lii mu leen di wax ni mu leere islawha ay udxulu nnaara ala wajhin tuxiitu bikum hada maana islawha
wa tastawibu jamia abdanikum wa tattali ala afidatikum sawara saa ngi nii nag kon dugg leen ci biir sawara si nga xam ne da leen di ëmb du bàyyi dara ci yéen ba yegg seen xol ya waliyadu billah fasbiru aw la tasbiru sawaun alaykum ay la yufidukum alsabr ala annar shay'an wala yataassa ba'dukum bi ba'd wala yukhaffifu ankum al'adab وليست من الأمور التي إذا صبر العبد عليها هانت مشقتها وزالت شدتها leen ngeen muñ ak ñi ngeen ñàkk muñ a siyam fasbiru aw la tasbiru sawaun alaykum sawara sii day muñ fa ak ñàkk fa muñ moo yam ndax bu doon ci àddina nit ki moom lu mu muñ day mujj wayaf nit ki lu mu muñ day mujj wayaf ci moom waaye foofu moom déet muñ moom du fa jëriñ dara mënoo ko sax muñ waliyaadu billah wa innama faala bihim dalika bisababi acmaalihim alxabiisa wa kasbihim wa lihaada qaal innama tujzawna ma kuntum tacmaluun lii yëpp nag la ko waral mooy seeni jëf yu ñaaw yéena ko fàggu moo tax mu ne innama tujzawna liñ leen di fay mooy ma kuntum taamaluun la ngeen daan jëf rek lañ leen fay kon borom bi tabaraka wa taala du tooñ kenn ku nekk sa jëf la lay fay ku nekk la nga fàggoon fii ci àddina moom ngay gis ëllëg alaxira wala yadlimu rabbuka ahada sa borom du tooñ kenn li nga xamee ne ci lii di ñëw insha allahu taala ci beneen maqtaa bi dina si wax inna almuttaqina fi jannatin wa naim ñi nga xam ne ñoo ragaloon borom bi tabaraka wa taala ak la leen di borom bi tabaraka wa taala di fayee ci ay aljana ak i xéewal melal ay melokaan seen melokaan ñii it lii lañu liggéeyoon ci àddina lii lañu jiitaloon lool tax borom bi tabaraka wa taala fay leen lii kon borom bi tabaraka wa taala du tooñ kenn jaam bi kay moo war a muus ci boppam xam li ko borom bi tabaraka wa taala indi ci àddina ba mu mën a mucc ci seytaane mi ko bëgg a réeral mucc ci bakkanam bi mu xam dayoo àddina teg ko dayoon waaye mu bañ a topp bakkanam ak seytaane ba ëllëg waliyaadu billah mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy réccu kon ci tàmbalik saar wi borom bi tabaraka wa taala bi mu waatee waat yi la taxoon muy waat muy bis bu mag bii di yawmal qiyaama ci wax ne luy am la lu dara mënu koo tee am waaye saa su taxawee nit ña dinañu seddaliku ñaar mu tàmbale ci kuréel gu jëkk gi te mooy ña weddi woon ña ko weddi woon moom borom bi tabaraka wa taala waaye wax ne seeni melokaan ak lan lañuy fekk foofu ci ay mbugal yàlla nañ ci borom bi tabaraka wa taala musal te boole ñu ci geneen kuréel gi ci innal muttaqina fi jannatin wa naim ci jotaay bii di ñëw insha allahu taala waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain